شكرني الله وربي أشكره والله رب العالمين أشكره شكرني الله وربي أشكره والله رب العالمين أشكره هداني الله هداية الكرام وقادني ما دونه كل ما هداني غير جهتي وزادي ما زادني مقلب الهزادي هديت عنه وعن جهادي والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax a baax bi mu na mayee nu fekk waatu weeru sell wi di weeru Ramadan yàlla defal na tawfiix itam nu doon ci jéem a góorgóorlu ci woor ko ak sunu kem kattan ci xeeti jàmm yàlla yi di ñaan yàlla mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe sunu njort te làqal na ko fu yàq agul te seppil na ci mboolem mi nga xam ne day sikkal jëf mbaa mu koy yàq mbaa mu koy xajamal te defal na ko ba mu yelloon teg jëmmam ja mu nangul na ko te fulal na ko itam defal na mboolem lu waay masa am rek ci taxawee guddi weeru koor bi ak jéem a góorgóorlu ci bëccëg gi yàlla na ko ci yàlla defal dara ci sëriñ bi weer bi nag noo ngi ci mujj gi gaaw loola jàll bis yi mel ne danga am ñaar fukki fan mu mel ne benn fan rek way ba tax na kenn ku ne ci noonu war naa góorgóorluwaat ci li des ci bis yi ndax bari na ñoo xam ne tàmbali woon nañu weer wi te mottali wuñ ko te dootuñu ko fekkeeti bari na ñoo xam ni itam amoon nañ yaakaar lool ak di séentu weer wi fekkaat leen fi te jot leen fi fekk kon ku yàlla may tawfeex nga dem ba ci mujj gi ak li ñu xam ci mujj weeru koor tawfeex yi ci ne barke bi ci ne nangu gi ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sonne gi mu ko daa sonne ba di ci daa def li'tikaafam ak gaa yu baax yépp képp ko xam loola war naa gën a góorgóorlu ci mujj gi ndax bis yi dafa gaaw te adduna ci boppam dox bi gaaw te dund gi du dara lu may nooy yi ngay nokki rek te digg bi kenn xamul kañ la gépp dund nag goo xam ne ay noo rek ci lañ koy wàññi ku ne xam ne lu gaaw a jàll la te bis yi ni muy doxee ni day wane ne yaa ngi gën a jege digg ba te góorgóorlu baax na ba boo àggee ci dajeeg sa borom nga mën faa fekk loo xam ni suñu borom lañ ci mën a sukkandiku ba yërëm la kon jot nañu gën a not bakkan yi gën a not bànneex yi xam ne nooy yi ñuy noyyu mooy capital bi gën a rëy ci dund gi kenn ku ne ci noonu war naa xalaat seetantalaat démb xool li mu weesu la ci jëgut te mu xam ko nga xam ne moom bu ko kenn waxutut xamal na ko boobu moom bu ko kenn xamutut xam na ko mu rëcc ko la yonente bi waxoon saxaabi ba ne ko wabki ala xatiatik na ngay jooyee nag say bàkkaar la ci ëpp solo mooy am yéene li jublu si nga fas ci yéene di ci jëf-jëf yu baax sa kem kattan tey ñaan suñu borom nag mi nga xam ne buur bu tabe la
te bari yërmande mu di la dimbali ci loole bu ko defee kon weeru koor leen neen rek lañ koy tàggoo mooy bari jéggulu suñu borom tabaraka wa taala ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddik laylatul qadr ba ko soxna Aïsa radiyallahu anha mu baax ma laajee lan laa ciy def da ko wax ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna waaw da ngay ñaan suñu borom ak njëgal sëriñ bu mag bi moo tax loolu la daa digle mooy na ngay dabaatal la weesu woon waxtu ne tey xisaab sa bopp njëkk ngay àgg ci xisaab gu mag sëriñ bi daana wax ne tub lilladi laysa alayhi yaxfa shay'un min alladi jala wal axfa wa xaasibi nafsa bi taajili lmataab wa waajihanha bittihaamin wa xitaab man taaba lillahi alayhi taaba wa bilmataabi taqra'u alkitaaba fa kullu man lam yatatahhar min uyuub fa abadan laysa yafuuzu bilguyuub wa bilmacaasi laa tutic maxluuqa fa innahu wufiqta lam yaliqa wajcal makaana durri nafcan abada wa bilawaamiri ilaahaka abuda sëriñ bi daa wax ne na nga tuub dellu ci sunu borom tabaraka wa taala jéggulu ko say moy ak say sikk ak say bàkkaar ak say rëcc-rëcc moom mi nga xam ne dara nëbbu ko bu la nit ñi xamulu dara it moom li ngay def lépp xam na ko moo tax na nga xisaab sa bopp te gaawe tuub te bañ ko yeexe te tuumaal sa bakkan ak sa jëmm ak sa bopp yedd sa bopp itam bu la kenn yeddul it war ngaa mën a toog yedd sa bopp ndax li nga def lépp xamal nga ko sa bopp moo tax sëñ bi wax ne kon na nga gaaw ci loolu te bu ko yeexa mukk te itam suñu borom sëriñ bu mag bi wax na ne suñu borom day warlul nanu képp koo xam ne tuub nga dellu ci moom mu jéggal la te noonu te nee na loolu noonu yi la ko waxee ci alquranul karim moo tax nee na itam képp koo xam ne bëgg nga àgg ci suñu borom wuññil la kumpa yi nee na faw nga jéem a set wecc ci mboolem sikk yi waaw fa kullu man lam yatatahhar min uyub fa abadan laysa yafuuzu bil uyub moo tax sëñ bi daa wax ne mooy yàlla moom bul ci topp mbindeef waaw bul ci topp mbindeef bu ko defee ngay amee jikko ju rafet ku lay lor ngay jéem a doxew ci jariñ ko waaye nag ndigali yàlla yi moom da nga ci mooy te di ko ci jaamoo kon weeru koor bi mujj gi rawatina sàkku njëggal ak ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu lañ jot a def loolu yi mooy liñ ciy def li ci gaa yu baax yi gën na fonk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jibril dafa ñëw ne ma raxima anfu rajulin adraka ramadana fa lam yughfar la képp koo xam ne weeru koor ñëw na te jéggaluñ ko nga xam ne kookee day mooy ki gën a tumuranke mooy ki gën a sori mooy ki gën a ñàkk wërsëg waaw mooy ki gën a torox waaw loolu ak ñaan la goo xam ne jibril da ko ñaan yonente bi nee na daal di wax amin moo tax kon mujj weer wi kenn ku ne ci noonu war naa gën a góorgóorlu ci jéggalu yàlla ak ñaan ko mu nangul nu lañ jëfoon ndax jëf yu baax itam murit bi rawatina maanaam ab jullit rawatina murit bi wóoru cee waru gaa yu baax ñi dëgg-dëgg ca mag ña buñ mësaa di jëf lu baax dañ koy boole tiitaangay biir ak tiitaangay xol ndax dañuy ragal suñu borom bañ a nangu lii ñuy jëf waaw moom na suñu borom di junni ci li mu wax ne walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una ulaika yusaari'una fi lxayrati wa hum laha saabiquna loolu soxna Aïsa radiallahu anha da ko laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw aaya boobu xanaa kon ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla di def lu bon di njaalo mbaa ñuy sàcc mbaa ñuy naan sàngara ñooy tiit nga xam ne la ñuy def tiitaange lay àndal xam nga aaya bi wax ne walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajila nga ne dañuy jëf ay jëf boole ko tiitaange xol
ak njàqare xol waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko laa yaa binta abi bakrin laa yaa binta siddiq walakinahu rajulu yasuumu wa yusalli wa yatasaddaqu wa huwa yaxaafu an laa yuqbala minhu ne ko déedéet ko kay du kuy mooy yàlla waa ji nga xam ne day woor mbaa muy julli mbaa muy def lu baax di saraxe waaye ci biiram mi ngi ragal suñu borom delloo ko jëf ji suñu borom bañ a nangu jëf ji kookee la suñu borom di junj foofu ci aaya boobu kon nag gaa yu baax yi foofu yi lañ nekkoon moo ñoom jëf yi lu mu rëy rëy waaw jëf yi lu mu rëy rëy duñ ci gis seen bopp seen yitte jëpp rek mooy ñaan yàlla nangu ko bu ko yàlla nangee itam dañuy xam ne ci mbaaxam rek la ndax ñoom dañuy jàpp ne sax yelloonte wu ñoo jëf lu yelloog màggug suñu borom nga tabaaraka wa taala te loolu sax nag mooy li am suñu borom moom màggam nga ak sellaayam ba ak kaweem nga dara jëf ju yelloog moom maanaam doomu aadama mënta jëf lu tolloog màgg googee ak sellaay boobee ak kawe googee ndax doomu aadama jëfam faw de ànd ak sikk ndax xajam-xajam yi adduna bii nu ne faw da ci rax bu gisee gaañu baax ñëpp maanaam waxtu ne ci jéggulu yàlla daanaka mën nga ne ci la ñuy dëkk waaw fi ne aaya bii ma doon wax rek boo ko seetloo la ko jiitu te mooy la tàmbalee ca la mu wax ne inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun walladina hum bi ayati rabbihim yuminuna walladina hum bi rabbihim la yushrikuna loolu caa teg nag walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiuna ulaika yusaaricuuna fi lxayrati wa hum laha saabiquuna nga xam ne ñoom suñu borom da leen a seereel ak ragal yàlla waaw min xasiyati rabbihim mushfiquuna maanaam yemuñ ci ragal yàlla waaye dañoo am njàqarey biir tiitaangay biir fuglug biir goo xam ni ndax ki nga xam ne day jëf ci kaw tiitaange nii sax kooku bokkut ak kii ñuy wax ni kii mooy koo xam ni ak cofeel moo fees xolam nga xam ne li muy jëfal soppem bee di sunu borom tabaaraka wa taala maanaam bëgg na mu nangu ko te mi ngi ragal ci biiram ne lii kat mën na koo bañ a neex mën na koo bañ a jubu mën na koo bañ a nangu tiitaangay biir jooju njàqareel biir loolee fuglug biir googu jafe-jafe biir yooyu nga xam ne tey moom la gaa yi dund seen biir moom la suñu borom junj inna alladina hum min xasiyati rabbihim mushfiqun walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun ndax ñoom day fekk itam ñu fees dell ak ngëm moom xam ne amuñu lu ñuy sikk moom yaqin lañ am ci suñu borom walladina hum bi rabbihim la yushrikuna suñu borom it amul lenn luñ koy booleel dañ koy wéetal ci wet yëpp dañuy wéetal jëmmam ja ci jëmmam ja ak ci meloom yu sell ya ak ci jëfam ya waaw ñooñu mooy aarifuuna billahi nga xam ne moom ji dëgg-dëgg tawxiid ñoom ñoo koy dund ñoo koy jëflanteeg suñu borom ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne waxtu ne li ñuy jëf nii ak lum rëy rëy ci bëti mbindeef yi ak luñ ànd ko sellal ak lum baax ak lum sell ak lum ñàkk sikk du tee rek ñu ànd ak tiitaangay biir alladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun ndax dañu xam ne lii suñu borom lañ koy jëfal seen soppe bu mag boobee nga xam ne ca moom la ñuy jëm ñooñu nag la suñu borom wax ne ulaika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun ñooñee fi ne ñooy jëfkati lu baax yi moom la ñuy jëf la yàlla lay nangoo waaw mboolem yu baax yëpp it maanaam jiitu nañ ca ñëpp waaw kon jëf yi itam noonu rek la su ko war a dundee mooy li ngay jëf moom xamal ne tawfeex nga am ndax nit a ngi ci sa wet ëpp la wér ëpp la kattan ëpp lay taxe ëpp la man-man te tawfeex ji nga am ci mën a woor fi ne amu ko tawfeex ji nga am ci xam sunu borom tabaaraka wa taala rek xamu ci dara tax na mu woyofal mbirum sunu borom tax na mu woyofal ndigali sunu borom yi kon xam sunu borom rek loolu ak jéego la boo xam ne tawfeex la nongul ko itam ak nongoo jëfee ndigale bi itam am ci pas-pas ak positif it loolu geneen xéwal la yëpp ay xéwal la yoo xam ne moo tax boo ko sant xéwal yooyu rek dalaa war a doy liggéey
loolu lépp weesoo nag ñu xam ne topp suñu borom tabaraka wa taala ak jaamu yàlla moom du fi jóg bu koor gi jeexee itam mi ngi fi waaw ba tax na ki gën a ñàkk tawfiix mooy ki nga xam ne koor rek lay xam suñu borom ci lay maanaam jëf lu baax koor gi bu weesoo itam muy kooru Ramadan gi itam woor moom dafay des waaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam altine ak alxames bu ne da ko daa woor daa wax ne ci la ñuy wan jëf yi sunu borom te dama bëgg samay jëf buñ koy wane mu fekk ma ci koor digaloon na sayiduna abu hurayrata radiallahu anhu itam ne ko maanaam woor ñetti fan ci weer wu ne moo ko woor adduna maanaam sa jamono yëpp ñoo yem waxoon na itam ci xadis bi imam muslim net li itam ne man saama ramadana thumma atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami daari képp ku woor weeru koor ba noppi nag teg ci juróom benni fan ca shawal muy weeru koor wi nga woor ci juróom benni fan nee na yaa ngi mel ne ku woor adduna sipp mooy diirub jamono koo xam ne at mi yëpp dugo ci ngay yamal tuyaaba ak yoon ak ay jëf waaw am na beneen riwaay beneen nett li boo xam ne day wax ne ku woor weeru koor wi ba noppi nag teg ci juróom benni fan ci weeru koor wi yaa ngi mel ne maanaam seet nga ci bakkaar ba mel ne bis bi nga juddoo kon weeru koor bu wéyee itam koor moom jógu fi taxaw guddi itam mooy naafila yi daa def ak taraaw yi xëy yooyu yëpp ci guddi itam bu weer wi jàllee taxul mu jóg fi ndax ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne guddi gu ne suñu borom dana jege nit ñi di wax ne kuy dundal guddi ñiy dundal guddi gi ñoom lay woo da leen wax ne ku may ñaan kan mooy ñaan rek ma nangul ko lu waay bëgg rek ma jox la ko lu ma waay laaj rek ma jox la ko ku ma jégg lu ma jégg neen loolu lay def fajar gu ne ma njël gu ne ba fajar fenk xiyaamu leel itam dafa bokk ci dëbu saalixiina loolu mooy baaxu mooy aada yi gaañu baax ña ak nit yàlla yi bu ko dee jëf nag moom la ci am solo rek mooy lum néew na sax te suñ borom du sànq jëf lu waay jëf rek di nga ko gis man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluna lu waay jëf rek moo xam góor la wala jigéen te ngëm lal ko rek suñu borom dana la ko fay ci anam gu kawe sa njort koo xam ni dana ëpp lool gën a rëy lool soreeg lool sax la nga doon jëf waaw bu ko defee nag sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu weer wi weerama da ci daa farlu lool ci ànd ci cawarte itam ak mbégte daa wax sama gan gi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi la zilta dayfan kariman zairan abadan di ko yàkkawliku di ci ànd ak mbégte daa ci joxe ay xéewal ak i ñam daa ko dundal itam ci anami dund suñ Basiru daan wax ne mujj na njëreem maanaam xeeti naan yi ay café yooyu yëpp ay cin lay doon yoo xam ne ak ay mbànd lañ ko daa def nga xam dañuy joxe léeg-léeg dañuy séddale rek ne ak ay ndogu ba fajar waaw Sëñ Tuubaa jaamu yàlla yu rëy yu kawe la daa def ci kii ñu wax ne naajeytuhu bi zikrihi min ramadan wala naajeytu rabbiya bi chahri ramadan chahri al amani wal muna wal faydan man déyaale yim daa déyaale suñu borom itam jëflante gi muy jëflante ak suñu borom lu ci bari ci weeru koor la ko daa defee te moom maanaam jamonoom jëpp mën nañ ne koor la ndax dalaa ne naajeytuhu bi zikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan maa nee na kooru ren gi lay tàmbali di déyaale ak moom ci di ko tudd ak di ko sant zikr ak shukr ba koor gi del si waaw laka alayya sawmu shahri ramadan ya qaidan lil huda wal fayadan moo tax lim daa jëf lépp nag suñu borom nangul ko am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee qubila lii shahru ramadan xam ne suñu borom nangul na ma weeru koor bi qabila lii moo tàmbalee ci qabila lii man kaana lii bi fayadan li wajhil karimi shahra ramadan bari na itam ay xeeti xéewal ki may yoo xam ni dafa xam ne weeru koor ca la ko amee loolu moom bari na lool
bokk na ca fi ne wirdam wi ci weeru koor la ko jote waaw wirdam wi ci weeru koor la ko jote bokk na ci itam alquranul karim nee na ci weeru koor la ko suñu borom joxe bokk na ci itam maanaam ay maqaamaat ak ay mbir yu bari yoo xam dafa wax ne ci weeru koor la ca àgge bokk na ci li mu wax ne maanaam darajay kun fa yakunu waaw waaw bokk na ci itam yu baree bari yoo xam ni xëy na waxtaan nañ ko ba tey waaw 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 nga xam daal mboolem lim bëggoon lépp mu nee na ci laa ko amee shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna maanaam mboolem xeeti mébét yeeg lim daa bëgg lépp ak a yàkkawliku ak a wut ci sunu borom nee na ci laa ko amee waaw li maanaam yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa qiyaam wa fawqa ajri di qiyaam inda qadimin quddima ñu wax ne wajjaha li shahru siyaamil barakaat fii sakanati abada wal xaraka mboolem barke yëpp itam ci la ma ko suñu borom joxe yéen suñu borom jox na ma ba jox ma ci loo xam ne wedam loo na képp kuy xejjub suñu borom tabaraka wa taala yaquudu li shahru rabiil awwali wa ramadana mufhiman kulla wali maanaam am na fu mu waxe sax ne jazaba shahru ramadana lii karama baqin teraa ngay suñu borom baqin karimin fa ana iyan saram maanaam teraa ngay suñu borom ji ko suñu borom tere nee na ramadan weeru koor bi moo ko xëccal waaw man kon weeru koor moom maanaam ci la njëkk a gisee itam rasulullahi gis boo xam ne du ci ay nelaw ca atum ay sasin waaw ay sasin waaw ca ay sasin waaw 1311 ci la ko njëkk a gisee ni ko sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir waxe ci minal baaxalim ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko wax walakin waraa chitrin raqiqin shaffaaf ahlu badrin itam nee na ci lañ ko njëkk a siyaar si daamal ne inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushrikin naxaw ila ziyarati fi ramadan daa'i li wajhi man hababil fayadan maanaam mboolem may yi buñ seetloo mbindum sëriñ bi li mu wax ne moom la ko suñu borom defal faydu la koy tuddee faydu ak fayadan man ak bëbb ndax suñu borom li muy joxe ci weeru koor du ko wutal compte waaw du ko wutal compte dégg nga ndax dafa wax ne illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bi maanaam malaayka yi sax xamuñu li ci suñu borom di fay waaw tax sëriñ bi mboolem lim jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala nee na njëgg ci weer wi laa ko jote waaw wasala li fi ramadana wa rabia samanu ma anniya inda allahi biya waaw kon loolu dañ ciy dégg rek ne may yëpp oqiwal yëpp ci koor la daje loolu nag ginnaaw li ëpp ci weer yi dem na la des rek mooy farlu ci li ci des ak ñaan yàlla mu nangul na ko te liñ ci yëfu bu jëgutit mu def ko ba mu yelloon te jëmam ja ak ako bëggam mu nangul na ko waaw murid yi nag wax dëgg yàlla jàmbaar lañ atum ren nii ak at yi ko jiitu ku ko seetlu da nga gis ne maanaam góorgóorlu nañ ci weer yi moom di weeru koor waaw ndax weer bi daa fees dell ak ay yëngu yoo xam ne yëpp aw yiw la ci ay jataay yi xam-xam ak tudd yàlla ak dimbale néew doole yi ak jàppalante ak ay jëf yoo xam ni mooy sax li gaawal weer wi daa mel ne ndax waxtu ne daanaka mën nga ne jataay yi du taxaw bu ñu xëyee ba ngoon guddi gi itam naafile yi nga xam ne ñëpp alxuraan la ñu naafila suñu dëkk bi ak dëkk Tuuba ak dëkk yi ko wër yëpp jàkk yëpp mën nañ ne daanaka alxuraan la ñu naafila ñoom ñëpp ba ci kër yi sax léeg-léeg dañuy gis kër yoo xam ne sax du doon genn naafila ñaari naafila lay doon yoo xam ne ñëpp alxuraan la ñu naafila loolu nag tey jëmmal la sëñ bu mag ba
ci Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu waxoon ne xayru siyaami ramadana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garaf wax ne ngën ji woor weer wii di ramadan nee na ci man lañ ko xamee xayru siyaami ramadana bi urif maanaam ngën ji dundal weer wi ak woor ko ak taxawee ko na ko suñu borom bëggee neen loolu ci man lañ ko xamee loolu nag maanaam kooru murid yi da koy jëmmal waaw moo tax sëñ bi moom wax na ci loolu yu mel waxin yooyu bari na fu mu ko wax maanaam xasida gi ma wax rek léegi nga xam ne tey mooy xayru siyaami ramadana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garaf yaquudu li yumna siyaami fi lfutur haadin hadani wa xamaani andatir nga xam ne moom la tënke xuyóori chahri ramadan ca mujj ga wax na ne wa man kaana fi hadihi ama la ko jeexale fa huwa fi l axirati ama maanaam mooy loolu mas na ci dégg bokk maanaam ne maanaam jëmmal gi mu jëmmal ngën ji ak koor nga xam ne dëgg-dëggi woor dëgg-dëggi bëggug suñu borom ci koor noonu ko di nga ko jëmmale ci jëmmam ak ci murid yi ko topp loolu moom ñëpp ci teg seen bët maanaam ku gisul rek benn da ngaa gumam waa say bët neexut wa man kaana fi hadi ama fa huwa fi l axirati ama te gummoom yàlla ci yàlla musal xasida gi noonu la ko jaaxle xam ne feneen wax ne shahida li chahru siyaami bi siyaam wa qaada li bil xatti muxjil al qiyaam maanaam jëmmi weer yi moo ko seereel na yow kat ni nga may dundale ni nga may woore ni ngay jëfee maanaam jëfi koor yi ak yu baax yi ci biir weer wi ci anam ko suñu borom bëggee maanaam loolu yi maa ngi seere ne kenn fekku la ci ngoog sëñ bi itam mujj gi dalaa bëgg lool waaw fi ne am na yaakaar naa ma shahr ramadan alsasin mooy ba mu ñëwee njëriñ ba ca déwén sa rek 1331 ci gàddaay gi ba ñu wooree ba koor gay jeex dafa am xasida goo xam ne da koo génne mooy gi tàmbalee ci faaza allazina xaafadu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil ayam bégal ci murid yi xamal leen ne kat ñi nga xam ne ñoo doon sàmmonteeg weer wi nañ xam ne ñoom maanaam am nañ tawféex waaw am nañ tawféex te leen suñu borom di faye nañ xam ne dog ñoom doguguñ seen dog dëgg-dëgg ndogu la dëgg-dëgg ci seen biir yi bàmmeel lañ koy gisee waaw daal di wax ne suñu borom seereel na leen ne dana leen jox ngërëmam li gën a kawe moo tax am nañ fa suñu borom ay xeeti may yoo xam ne maanaam bala ñuy xam dayoo ba rek dañ caa teg seen bët waaw sawara nag ak xeeti yi yàlla it teg ko yëpp ñoom taxuñu ko jóg moom waaw wax ne itam suñu borom ci barke weer wi yëkkati na leen defal leen njëriñul adduna ak alaxira jaare ko itam ci julli yi nga xam ne moom lañu julli ci weer wi moo xam julli faratay la wala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw lu bare bare ca kii ba wax leen ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin qad yaquudu alkarama waaw ila siwaakum tantaxi niiraanu yowma alqiyamati kada alxusraanu malaktum nafsa nufuusa fi nnahaari tanxu li gayrikum daw intihaari abwaabu jannati naimi futixat li saaimina waljamiu fataxat maanaam jaamu ngeen yàlla ci weer wi defe ko ci anam gëm gën a selle waaw te weer yi itam di gën di weer moo tax yéen da ngeen xam ne mucc ngeen ci sawara ak pertange seeni bakkan it suñu borom moom loo na leen ko ci bëccëg yi ba muy leen ci yàlla dugg leen koor gi moo tax la yàlla xuppee ci waxam ju sell jooje ci alxuraan yéen taxu leen ko jóg moo tax yéen bunti àjjana yëpp ubbil nañ leen ko waaw lakum lada alfuturi walliqaai yow yaa qawm farxataani bittiqaai sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim shakartum allaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam loolu biir yooyu ba mu ko génne dafa wax ne dama ko def muy seen ndog muy seen maanaam dog ci bisub iid bi sëñ mag bi nag ni ma ko waxee rek weer wi moom weerama waaw bari na xasida yu mu def ci tàggu weer wi maanaam buñ tollee ci mujj gi li ci ëpp daana ci def xasida yoo xam ni
da koy tàggoo weer wi bokk na ci xasida gi mu tënkee shahru ramadana te tàmbalee ci shahra siyaami sirli rabbi samadi arrafi'i sama bi gayri amadi harita kulla di falahin muhtadi nafayta kulla di shaqa'in mu'tadi raditu anka ya munila almadadi wa xayra maahin qad xaba bi adadi رددت قبل القصد ذا التمرد إلى سواي نحونا لم يرد محوت يا شهر الصيام أولي سقط لغير جاربات القود ضيافة المغني المقيت الأحد ليقدت من مكرم ملتحد أزلت شكي جبت لي بالأفير أنا وير ولا وقت دلك وأنا كت من قاعد دل وارفزون برون تبارك وتعالى waaye na nga xam ne bàyyi nga fi tawfeex ju kawe ndax ñi am tawfeex ñëpp gindi nga leen tegaat leen ci yoon maanaam loolu mas na ci dégg ne maanaam weer wi faw dafa am jeexit yu mu war a bàyyi jullit bi rawatina murit bi waaw yoo xam ne moom mënta ñàkk loolu ma nga feeñe mën naa feeñe itam ci xasida gi yaazal busharaat yi nga xam ne moom it sëñ baa ngi ko defoon foofu ci maa yomba ci tukki ba di ci tàggoo weer wi foofu ci tarjumaan ji ci njëlbeen gi dafa wax ne allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadan arada linsirafa anni yowma thulathaai ilayka maa anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu fawaadactuhu bi hadihi arraiyati rajiyan an takuna li rahmatan wa ribhan fi dunya wal axira fa taqabbalha minni ya rabbi wa barik li fiha wajcalha fawqa ma qultu wa xaqiq kulla ma rajawtu minka fi dunya wal axira wa ashhad li abadan bi anni raditu anka وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم رداء المهاجرين والأنصار رضي الله تعالى عنهم عنك وعنه صلى الله تعالى عليه وسلم yow sama soppe bi yow sama xarit bi yow sama docteur bi yow mi nga xam ne yaa maanaam sama pàcc ci yow la ne samay garab ci yow la ne weeru koor wi de mi ngi bëgg a dem bisu talaata bii la war a jeex delluwaat fa yow ba déwénati te man kat yokkatuma ci doyuluma ci bëgguma itam mu jeex waaye bi ma xamee ne jeex gi mënta ñàkk nag moo tax ma tàggoo ko xasida gi di ab raaya jeexe xarafu raa di ñaan nag suñu borom maanaam nga nangul ma jëf yi ma jëf yëpp ba tarjumaan di jeex waaye na nga xam ne itam gërëm naa la yow suñu borom gërëm naa itam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ko muhaajiroon ak ansaar yi gërëme woon noonu laa leen gërëm yow sunu borom tabaraka wa taala ak sa yonante ba sallallahu alayhi wa sallam nga tàmbale na xasida ga yaadal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawni abdal muhsini suwari waaw xasida gu am solo te fees dell ak wéetal sunu borom tabaraka wa taala nga xam ne moom day maanaam jëmmi weer wi weeru koor da ko tudde dal busharati maanaam weer woo xam ne ay mbégte ak ay bégle rek la feese boole koog nag alxuraan itam wàcce ci moom mooy saareeg alxuraan weeru alxuraan weeru mbég la weeru bégale itam la waaw bi muy wàqanteeg moom xamal ko ne ko nag na nga xam ne man jaamu bi yàlla képp la leneen keneen moomuma leneen yilifuma itam leneen amut ci man cër itam waaw lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghashin wa lishhad bi anni tubtu min xawari na nga xam ne man maanaam jaamu yàlla laa boo xam ne yàlla sequma kenn waaw te itam maa ngi lay tàggu man ngaa dem sirda qufulin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari man ngaa dellu fa sunu borom taala tabaraka wa taala mi nga xam ne maanaam amulum kem te amul kenn ku muy bokkal nguuram gi waaw ak cant giñ koy cant mi nga xam ne moom mbindeef yëpp sàkk leen jinne ak nit ñi ñëpp la zilta dayfan kariman waaye nag yàlla boo fi këj di gan goo xam ne rek waxtu ne noonu lay yàkkamle ko waaw gan bu baax gu tedd koo xam ne foo ñëwee rek indaale mbégte la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsani da bushari fa jatani ya xalili bi shururi huna waxtu ne nga may betteeg mbégum xol moo xam ne foo ñëwee rek ma yëg ko ci sama xol nga xam ne sëñ bi yel ne bëggut weer bi jeex mi ngoog foofee la nekkoon radiyallahu taala anhu wa ardaahu ba mu waxee loolu da ca rek ne fa qultu wal qalbu minni tayyibun bi ridan
maa ngi am lu may wax nag di ko seereel sunu borom di ko seereel ñëpp ànd ci xol bu sedd guy nag waaw ak xol bu gërëm yàlla subhanahu wa taala la mu wax mooy aslamtu kulli lahu abdan lahu abadan bi ma li yaxtaara fi mukti wa fi shukuri lahu shukuriya fi daari salaami wa fi tuuba bi dikrin xakimin qad nafa darari loolu mooy li muy wax te bëgg ñëpp xam ko mooy sama lépp dama ko jël jébbal ko suñu borom di jaamam nekk ci itam lim ma tànnal ak lim bëgg foo mu mën a nekk it moo xam ci tukki laa ne wala ci sama kër laa ne te cant gi ma koy santit fu ne laa koy sante tàmbalee fa Daru Salaam ak Tuuba ànd ko nag ak alquranul karim foofee nag la tàmbali wax yu ubodiya yu kawe léeg-léeg rek mu jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ko waaye léeg-léeg itam mu delluwaat ci suñu borom di ko wax ne ko ilayka ya xayra wahabin madattu yadi fi lbarri walbahri saxir li lil ashari anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daidan qalbu kullin saara kalxadari min baadi kawniya abdallahi fi abadin wa baada kawni xadima alfajri di lfajari aw kayfa arkanu liddunya mujaradatan min baadi ma biatuha fi lusri walyusri aw kayfa ashku liman gurru bi bahjati hada biltanazuci waltasditi walxusuri inni ila annafici arrazaqi muftaqirun ولم أكن لسوى المغني بمفتقر لا أستكي الدر للمخلوق مجتديا من بعد كوني عبد الله بالفقر di wax ndax boobu ma ngi ci tukki ba ca maa yomb mooy koor ga gën a metti nga xam ne moom woor na ko ba woor ba koor ga jeex te aw ñam dugul ci gémmiñam ndax ne lam doon dogee du dara lu may li muy fore ci àll bi ci ay xeeti meññet yoo xam ni ak garab yi loo xam ne dana ci mën a dog kooram waaye nag fii ci biir xasida gi dafa wax ne man sama loxo yàlla rek laa koy tàllal waaw du ma ko tàllal mbindeef waaw rawatina ñi ma nekkal ñëpp di ay nooni suñu borom yoo xam ni seeni xol moo gën a wow doj waaye li ma fi nekk daal mooy di jaamu yàlla buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te soxlawu ma leen dara du ma leen sàkku ci ñoom dara duñ ma jox dara it ba ma jël ko adduna itam du ma jàng mukk wuti aju adduna ndax am na baat yoo xam ne boo ko waxoon rek fi ne jamono neex foofee waaye loolu xalaatu ko waaw nee na itam du ma jàmbat ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla di wax na yàlla ñaar la ñett du ma leen jàmbat mukk sama mbir man de yàlla lay aajowoo moom rek lay jàmbat itam sama lépp waaw ndax moom laa def jaamum buy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam من قال لي قبل أنت اليوم مغترب عند النصارى ذوي الأسياف والسمر جوابه حسبي الله الحسيب هنا وهو الحفيظ الذي يغني عن الزمر إن الإله ولي سرمدا وبه أنجو وإني من خوف عداي بري والمصطفى المنتقى المختار واسطتي ورفقة الدهر أهل الخير والخبر وهو الوسيلة لي دنيا وآخرة به أموت mooy képp ku jàpp ne dama tumuranke fii ma ne wala ma nekk ab doxandéem kooku dama koy tontu man de xasbiyallahu alxasibu huna yàlla doy na ma te yàlla moo moom bërëb yëpp moo nekk fépp wala lépp nga fa moom itam maanaam amul benn bërëb boo xam ne yàlla nekku fa wala mënoo faa di yàlla moom wala mënoo ko faa jaamu yàlla moom moo bërëb yëpp moo ko sàkk xam lépp teew fépp dara ump ko yàlla moom nag day dama sëkk mooy sama kilifa di sama buur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama jaarawaay jëm ci moom ñi ma àndalit mooy ahlu badrin ahlul xayri wal xabari ñu nga xasida gu am solo goo xam ne sëñ bi da ko tàggoo weer wi kon sëriñ bi noonu yi la meloon ci weeru koor bu ko defee nag kenn ku ne ci noonu kon moom li des ci weer wi mooy buñ ko wooree nag ba mu jeex yal nañ ko yàlla nangul ñu génne li ñuy wax muurum koor foofu la ñuy daanele muurum koor nag moom la ñuy wax zakatul abdaan ñeneen ñi di ko wax sadaqatul fitri nga xam ne moom
luy laabal say jëf la waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko farataal ci jullit ñëpp